لمن في ذكره قل سيروا في الأرض مسار له بشير والصلاة والسلام سرمدا على نبي المصطفى محمد خجا اسم في ساعتي كان ياسر قصيصا النهار رافقني من كولة الأمين هو أمين الله إلى أمين ومن ذكر حين الترك يا خير الورى وباطني أطاء أجيب دعوتي لتكون كري كما حماني له عن مناكري ومن هد هذا القصر وهو بمكة ويعظم قصر الكفر حين تذكر إخواني السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. maa ngi nuyu di leen ziar di leen ndokkeel bu baax ziar boo xam ne daf ma wér te wóor ma ne am na siyaada ziar bu ma wér ne wóor na ne am na siyaada lu tax mooy ne ziar ñett rek mooy wàccama bi ñett bismillah Cheikh Abdallah sa Ali sa Adama ma ne ñett mooy mbiru ziara te moo waral jotaay bi ki ñëw ak kim fekk si ak yàlla mi nga xam ne moo leen di ñetteel yàlla boobu nag moom daa ñëw goo xam ne ñëw gu wir la moo tax du ma firi arab sax waaye dama ne wa man hadda hada al qasra wa bi makkatin sa yaxdimu qasra al kufri hiina tadakkara ma ne yàlla boobu moom ñëw na yéen ñi xam ngeen lu may wax moo tax ma ne ziyaara bii dina am dooleeku lu tax ñetti awaalim la moo koy tëdd alamul wiyu alamu sufliyu ak seen wajtamaa bon nag mooy ki ñëw kim ñëw ak ki fekk si moo tax ziyaara bii dooleeku dina am ndax dañ ko def si buntu ki ñu xam ki ñu ràññee man dama nuyu léegi sang Njaay man dama ko nuyu léegi bi ma ko nuyoo rek ma siggi xool ko bi ma ko xoolee dama xam ne kii mënul nekk nit nii rek noonu bi lay la laa ilaaha illaa huwa te li may wax nii soo ko wéddee da ngay xippi sa bët nga sàcc xool ko mënul nekk nitu kese rek kese mu ngi nii xoolal rek lii du nit ko su ma xoolee ak bi day yàqu barki bàyyi ras ma tu nekk du nit bu nitu kese nii rek bon loolu bon am na lu mu yenu
amaana yàlla bi rek la mën a attan yéen ko kii loolu rek la mën a doon xalifa rek la mën a doon ci kaw suuf ma ne nga xoox bi lay lazi la ilaha illa huwa andil naa leen xalifa yàlla ci kaw suuf barki Mawlana Cheikh Ibrahim ma ne fekkee ni ma du dëgg na ma yàlla rey loolu tubaab dina koy wax waaye man gëm naa la dëgg bi lay lazi la ilaha illa nga xoox gi wàcceel naa leen xalifa yàlla ci kaw suuf te ko mooy Mawlana Sang Barhamu Njaay bi lay lazi la ilaha illa huwa loolu bila shakkin wala riib loolu nag lii laa mënoon dëkk bi ñoo ko bokk war nañoo def effort bu nekk pour dëkk bi jëriñu te xam nga ne su ma leen waxee wàccee naa leen cadre bu gën nit ku tedd ku sell yéen bi ngeen xoolee nangu loolu moom si xel ba lu si biir laa leen junc ba njëriñ mu ngi si jëmm ji teew dana dégg muy wax ne adduna bi asamaan ci ku may tiim ngay dox si suuf si di noy si jaww ji yor naa sa njëriñ kaay nga jël ko moo tax ma ne ko man dégguma arab nag waaye dama ne ala sayyidi qad sa'altuka xaalaka tabaraka la wa aslaha balaka alamta tulaban wa rabbaytum ala tariqati shaykhina wa lahu yar'aka همك في الدنيا عبادة ربي وإجلاء ذات البيت ذلك ودعبك أنت الجواد أتدل مالك تعطي وتكرم لمن عم دارك كما مولانا Sang Barhamu Njaay ma ne Sang Njaay mooy kii tabeek doo ko firi sax rawisaay xam ngeen li ma bëgg a wax ma ne bon kii du nit ordinaire nit la bu àddina bi war a xam nit la bu àddina bi war a jëriñoo ay mbiram moo tax ma def samay guddi ak samay bëccëg pour nit ñi gis kii pour jëriñu ko bàyyi sa waxoon ne inna qutuuti lil anami saadatun la bàyyi si wax sama jéego yi pour nit ñi texe la ñi ne mbind mi waaye jéego yi Sang Njaay jéego yi Dakar ba fii pour nit ñi texe rek moo tax ko gis texe ko gis sa aajo faju ko gis ku nekk sa yaram na safara bi lay lazi la ilaha illa huwa jëmm ji nit du ko gis yaram sa di dugg safara loolu mooy message bi nga xam ne dama ko jàlle mu jëm si moom ma ne maa ngi leen di woo di woo suma bopp si njëriñ si lu teew tey balaa wéy di ngeen rëccu ni lan tey balaa way ni deebu ngeen di jóg di ne jona tey Sang Barhama jóg leen fa di jëli si li deew tey balaa way ni deebu ngeen di jóg di ne jona tey Sang Barhama Sang Njaay ñu ngi lay ndokkeel ñu ngi lay ziyaara ñu ngi yeesal suñu zahir si yow ak suñu baatin si yow ndax lépp nga ñu doyee si yow doy gi ñu doyee mooy ne su ma waxee loolu yeesal naa suma islam yeesal suma iman yemal sama ixsaan si yow su ma waxee loolu wàcc naa si manazil yi islam manazilam tawbatu istiqama taqwa wàcc naa foofu pour yeesal la foofu ma wàcc yeeslu foofu su ma waxee loolu wàcc naa si iman sidq ixlaas tumanina maa ngi yeeslu si loolu su ma waxee loolu wàcc naa si ixsaan muraqa mushahada mu maarifa maa ngi yeeslu si yow si loolu comme ni góor yàlla boo xoon ne islaamu islam la ak islaamu iman ak lan li nga xam ne mooy di islaamu ixsaan moo daal di waxaat ne islaamu lan iman ak islaamu iman ak lan imaanu ixsaan mu daal di waxaat ne islaamu ixsaan ak imaanu ixsaan ak ixsaanu ixsaan lii laa layee jël lépp ma dajale ko ak jamaa bi ñëpp yeeslu ko si Mawlana Sang Barhamu Njaay man taalibe Sang Mawlana Barhamu Njaay dama koy bëgg a doon sax waaye mënuma matee lépp moo tax may faral di wax ne inni waytun li xam ni waali arjuhu li wa kullu man li waali lu tax wal azizu xayruhu zalilu wal karimu waahimu jamilu as jàmbu xeewu la ñeel jàmm seen kilifa gu maa ko tedd moom rek laa yaakaar si adduna bii déglu leen ma wax leen benn message boo xam ne ajile mu saman man Njaay campement nge xoox lu ma am ak lu ma mel ak lu ma doon jëmm ji moo ko def si man billahi la ilaha illa bu may ñëw si moom xam naa fi ma yemoon
ak fii ma toll xam naa mooy faat lépp waa ci moo ko def si man ci baati bon nag loolu maa ko seetale man ak moom bakkan bii rek taxul sax mu teqali ko bi la si la ilaha illa bëgguma kenn jubluwuma si kenn jox soxlawuma kenn keroog bi ma jàkkaarloog moom ay lonet laa sol xoolatuma gauche xooluma droite gis naa lu ne soxla ma ko def maa doy sëkk na adduna bi seede loolu si man shahidu seede leen loolu si man bi lay la si la ilaha illa lu ma doon lu ma mel lu ma man kii ma ko def te man mën naa dara doon naa dara mën naa def dara bi lay la si la ilaha illa te waa ji moo ko def si man loolu lu wér bu loolu jàllee nag maa ngi nuyu waa Ngexoox yi nuyu bi imaamu dëkk bi mooy imam Babou Sarr imam Mouhamedou Sarr maa ngi koy ziara di ko ndokkee dem naa seeti ko jox ko lettre am mu tatagal ma jàppale ma si programme bi ma dem seeti xalifa bi nga xam ne mooy xalifa Xaadiriya dem ba kër Caam seeti ko mu wax si wax ju rafet def si téem te du ñàkk délégation mu ngi fii ma dem seeti xalifa murid bi ñaara ngi fii Baye Assane Mbaye sama papa sama wëllëre mu ngi fii dem naa seeti ko mu taxawuma si programme bi Baye sëñ Modou Lo mi nga xam ne xalifa la si sëriñ Ahmadou Bamba Mbacké yu mu ngi fii moom mi daan wax ne wa ma qultu hada duna isnin la tumusira bàyyi ma ko wax wala ali bam dafa wax al isnu shartun fi qubuli sha'nihi Cheikh Bamba nee na ndigal daal mooy nga def li nga digal ndax dana wax ma ne xalifa maa ngi koy nuyu ndax yónnee na délégation fii si man ma ne xëy na sax su ma toppee lu mën naa juma kii imam la imam Ndaw dafa yëg sama lettre ñëw ma ne mama Safiatou Niass doomu Cheikh Ibrahim Niass dafa ñëw dama ko wax téléphone ne ko am na programme mu ne ma dinaa yónnee délégation ma 50 000 francs mu jox ma ko mu ngi nii sama poche 150 000 mu ngi nële taxaw bu rëy la ma monsieur le maire yëkkati 50 000 francs mu jox ñu ko ñu leen ndokkeel di leen ñaanal yàlla mu barkeel seen zahir ak seen baati spécial la si man kooku moom dafa am xaasul xaas si man xam ngeen mooy kan mooy jàm bi toog di Mame Bou Kounta nga waa ji bépp yére bu ma sol rek moo ko ñëw kii yéen ñëpp te man moom du ma fay ñëw du man du sama soxna du samay doom lépp gratuit te taalibe Mame Bou Kounta la moom lañ ko tuddee encore suma pare la encore yëpp gént gis ko mook sa nga jaay mu toog may ne may koy suma yaay mu ne man kii mooy suma yaay ñu tourné moom moo ma soxnaa waa bilaay la zina ila ila moom sama yaay laa kon du hasard loolu mooy dëgg sama papa ngi nii moo ngi nii Cheikh Mouhamed Ndimbulaan ni ku baax ni ku sell ku yàlla baaxal téléphone rek lañ doon dégg téléphone moo ko programme damay ñëw bàyyi sama yitte ma ñëw ay sama gars yi maa ngi yem fii yow dinaa la peut bàyyi moor yow gan nga réew ma ko jógee ñëw sikat fii moom yaa ko moom fii yaa sa waa ji akis ma yem fii bala affaire bi yàqu bu nag maa ngi leen woo si Sang Njaay laa wax bés bii di ngeen dégg lu leen di jëriñ di ngeen gis lu leen di jëriñ ndax Sang Njaay matee na lépp zaahir rek lépp baati mu ngi nii jaamu yàlla yi déglu leen Sang Njaay fugu leen Sang Njaay te na am jeexital si yéen su fi jógee ko fexe leen naan ci leer gu muy joxe bi lay la si la ilaha illa huwa bés penc dina jot yàlla ne hada lazi kuntum bihi tukazibun ka yëpp gis ne ii waa ji gisoon naa ko Ngexoox barki ba waa naa Cheikh wa fil kamali mazarun wa abdu fil farxi wal jamhi naqulu alhamdu wa muntaha al jamhi naqulu abdu صلى وسلم عليه الله في البدء والقدم كما نرى ترى ñoom ñëpp أن هذا العبد غيب إلهنا وقلب الورى وذات فيه تجلت يدوم نسل دائما تظاهر عبد وباطن الحمد jàmm Yàlla ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp di leen nokkeel di wax ne comme ni ko sang yi waxee rek dafa guddi dañuy présenté ñenn si jaamu yàlla yi rek muy soxnay sëriñ bi ñoom ñëpp teew nañ rakki sëriñ bi ak magi sëriñ bi ñoom ñëpp teew nañ
ñoom yaay Zahra mi ngi si tànt bi ki nga xam ne tamit mooy yaay Layla mi ngi si tànt bi ñu ngi leen di ndokkeel ñoom ñëpp di ndokkeel waa dëkk bi yëpp di ndokkeel tamit Petite Côte bi yëpp di ndokkeel jaamu yi sell yi ñi nga xam ne ñoo jógee ba Dakar ñëw teew si suñu bés bii nag comme ni ko sëriñ bi waxee rek yitteel nañu woon torop di wax ne dem nañ fu nekk ñaan ko yàlla nag tey jii nangul nañu ko te gëm nañ ne lii day sax ñu ngi ñaan loolu sang bi mu ñaanal ñu mu sax ndax billahi lazi laa ilaha illa huwa sëriñ bii ñu àndal muy Cheikh Ibrahima Ndiaye musu ñoo joxoon keneen ku dul sang Ndiaye ñun sang Ndiaye rek la ñu wan ndax ñun ay nit lañ yoo xam ne ñëwuñu rek toog ci sang Ndiaye am na feneen fu ñu nekkoon gëmoon nañ leneen waaye bi ñuy jokk sang Ndiaye dañoo wan mooy kan moo tax ñu jokk ci moom ndax Baye Niass moo ñu wan kan mooy sang Ndiaye Baye Niass du n'importe qui gars yi dañoo war a xam kan mooy Baye Niass te pour nga xam Baye Niass da nga ñëw sang Ndiaye ndax sang Ndiaye mi mooy xam le Baye Niass loolu moom amuñu si benn werante ndax Baye Niass bi muy taxaw gars yi taxaw si Baye point Baye Niass ñoo am lu jàngal li muy lax mu ne wasal abdu man Baye bi ngeen di xool faani kon wari leen Baye Niass mu ne laysa fii baqiya wa ma huwa ila al Mustafa lil wa ma huwa ila wa Muhammad wa ma huwa ila ma wara laqawil Baye Niass fipp nag mu ne fa man rasa sax man nahwahu fa huwa rasul Mustafa al Mansour fi kulli kon kooku mooy kan moo koy sang Ndiaye lan moo tax sang Ndiaye nekk Moustapha al Mansour fii kulli jaahil ndax ñetti Moustapha moo am na Moustapha koo xam ne nuboo la feeñoon kooku lan la génne mooy islam am na lu mu feeñul kon kooku am na lu mu réer mooy iman ak ihsan am na koo xam ne lan fan la feeñ wilaya lu mu génne iman kon am na islam am na iman waaye am na lu mu nëb waaye ki nga xam ne nag moo feeñ biri xilaaf mooy sang Abubakar Barhaamu Ndiaye kii moo leeral lépp kon amul sikki ne sang Ndiaye mii baay bi muy tàllal pay yàlla bi dinaan saari man watlal xawaani waxtasil zikral ahaani mu ne war mi bil biril xisaani watlu maxtuma jinaani mu ne wal malaahi wal maqaani min kiraani aw mabaani mu ne kullu ji way kasaraawu loolu bàyyi na doon lépp bëgguma nag waxtaan waaye billahi la si ñun topp bi ñu topp sang Ndiaye du hasard man dama topp sang Ndiaye am jaamu yàlla yu bëri am na benn jaamu yàlla mu ne dafa toog dañ koy nettal ndax du am importance la gars yi fii Cheikh Ndiaye bi muy topp sang Ndiaye ñu bëri gëmuñu woon sang Ndiaye ay taalibeem am na taalibe boo xam ne dafa topp Cheikh Ndiaye ba gàmmu sang Ndiaye mu ne mu dem ba léegi gëmul ne sang Ndiaye mooy xalifa yàlla bi mu toog si digg tànt ba fële ne sang Ndiaye su nekkee yaay xalifa yàlla bi xool ma sang Ndiaye xib xool billaay la si xelam na ko wax de mu toogaat ne lii mën naa nekk tirigaas xaaral moo xaat mu ne sang Ndiaye su nekkee yaay xalifa yàlla xool ma sang Ndiaye si giwaat xool ko mu ne ba léegi loolu mënta nekk mu ne ñetteel moom su amee sang Ndiaye mooy xalifa yàlla mu ne moo waxaat sang Ndiaye kii bi xoolal ma ne billaay la kii mooy xalifa yàlla bi kon kii ñu ngi koy ñaanal yàlla dundam am na njëriñ fii di wax ne billaay la laa ilaaha illa huwa kam maa indil nañ leen kan boo xam ne soo leen ko xamoon ay soo leen xamoon kii kon ñu ngi ndokkeel ñëpp di wax ne bés bi jaamu yàlla yi ñëpp jàpp nañ si waa dëkk bi ndax woote ñu wuy la wax dëgg yàlla yéen tamit dafa neex kon ñu ngi ñaanal ñëpp di wax ne billaay la laa ilaaha sang bi ñun kontaan nañ ñun yow rek lañ bëgg si àdduna ñun bëgguñu leneen lu dul yow suñu naree bëgg leneen lu dul yow yàlla ñu yàlla rey billaay la laa ilaaha illa huwa yow rek la ñu bëgg kon ñu ngi ndokkeel jaamu yàlla yi salli ala Seydina Muhammadin wa salli. Bonsoir à la communauté Nguékokhoua. Bonsoir chers invités, soyez les bienvenus. Bonsoir notre guide spirituel, Cheikh Ibrahima Ndiaye, plus connu sous le nom de Ndiaye Campement. En effet, nous avons une salutation spéciale pour une personne spéciale venant d'une ville spéciale qui fait l'honneur de cette soirée spéciale. Notre personne spéciale, il est naturellement le plus beau, incontestablement le meilleur et véritablement le nid de Dieu. Notre personne spéciale,
de la Marifa, le détenteur de la Faïda et le successeur de Cheikh Ibrahim Niass. Allah nous dit Inni ja'alun fil ardi khalifatan. Notre paternel, notre sauveur éternel, notre guide spirituel, Sang Abou Bakari Barham Ndiaye est le Khalif d'Allah sur terre. Alhamdulillah. Yes. Alhamdulillah. Cheikh Abou Bakar Sang Barham Ndiaye, il est celui qui fait jaillir la vérité. C'est celui qui nous éclaircit les ondes d'ombre du charia et du Coran. Cet homme de multidimensionnel est celui qui nous a fait comprendre ce qui signifie Al-Mazahiru Salasa wal Mutazahiru Wahida. À côté de ce savant, mon père Ndiaye Kampoma, son ami, son disciple et le fruit de sa bonté nous dit: dans la vie d'un homme, il y a 3 étapes. Si la personne dort, il oublie les problèmes de la vie. C'est le mazhar sifa. Mais si la personne s'évanouit, il est inconscient, cet acte est involontaire, c'est le mazhar ism. Mais si la personne meurt, c'est la volonté divine, c'est le mazhar zat. Alhamdulillah. Connaître Sang Barham Ndiaye, c'est avoir une quiétude de l'âme, un apaisement éternel du cœur, car le Jamal, c'est Sang Barham Ndiaye, le Jalal, c'est Sang Barham Ndiaye, et le Kamal, c'est Sang Barham Ndiaye. Ce qui revient à dire, la joie, c'est Sang Barham Ndiaye. La perfection, c'est Sang Barham Ndiaye. La richesse, c'est Sang Barham Ndiaye. La vérité, c'est Sang Barham Ndiaye. Et notre fierté, c'est Sang Barham Ndiaye. Quiconque qui profite de la volonté divine doit obligatoirement, j'ai dit obligatoirement, connaître son créateur à travers cette personne. C'est la raison de sa présence ici aujourd'hui. Alhamdulillah. Jërëjëf Baye Niass.
ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله القدوس في غيب الهاهوتي المتجلي بالأسماء والصفات في حضرة اللاهوتي المعبودي في عالم الجبروت والملكوت والناسوت. والصلاة والسلام على من انبسط فيه هذه المراتب الخمس وعلى كل من آمن به من الجن والإنس وبالحق أرسلناه وبالحق نصر. أهلا بمهراب الوجود، أهلا به عين الشهود، أهلا بسالك الودود وناصلي منسلي. أتيت لبيت الله والبير والسفر لأسعى وقصدي أن أرى منزلا نصر ربي لي بين الملا بمد الحج حين نصر سر المصطفى ليلا ووافى بقمصة ينب عرقنا بها والفضل للمتقدم سيدنا محمد بين تعقل بعد رسولي وهو مقدم فدكم خير القمر. هو مقدم فدكم بدك الخير ابن العربي سيد ابراهيم جامع قاموس زي ما لا يبين ولا مرقم تأخر بعد رسولي وهو مقدم فدكم خير القمر. كيف يسمح ñangi sante bu baax di nakil mbooloo mi di gërëm sama xarit sama doom ay nga jàpp bi sax bay no mu gaay xam nga mbooloo mu tëdd nii jukku di ba léegi kenn musul yow rek nga mën waaye nag maa ngi nuyu sama sëriñ yu tëdd yi نفى شريف من شريف كل عين وسمان شريف من شريف كل عين وسمان. سيد عبد القادر الجيلاني شيخ عبد القادر الجيلاني دخلاني ملكي أكبر من ملكي لا ملكي دمير بي بما دلو ci boppam dama ne mulki akbaru min mulki la man Abdou Khadre Djilani sama nguur gi moo gën a mag nguur yàlla gi ñëpp ci naka la kii moom dof la bàyyi na maa koy leer
waaye jamono bàyyi dëgg la yàlla ak nguur mu lu gën a màgg yàlla gën a nguur yàlla gi am xëy am na yàlla kon yàlla am nguur yàlla gi xalaat kon mulki akbar min mulki ilaahi foofu yi ma ko waxoon dégg ñun fépp la ñuy laal ñun fépp la ñuy laal partout dama ca Xaadimul Mustafa Xaadimu Rasuul loolu ñu demal sa moom rek dama doon nuuru asimul xaliyara bihi xusuura kaysara man kaana fi ummul xuraa makkatal xayr uuru dégg ñu wax Bamba nee nuuru asimul xaliyara bihi xusuura kaysara man kaana fi ummul xuraa makkatal xayr uuru قلوب من حسدني لا ينقري وبشر من يحبني لا ينصرف فكل من تحلق بي النجاة من كبير الدنيا وفي من النجاة بابا هو عبد الجليل النينا لي ملوك في داري لما يقول كل الوحيد سسري ما هو عبد الجليل مخلوق نيبي دي كيس الله دي عبد الجليل مولي واخ نينا لي ملوك في داري لم أرى فيهما سوايا فأرجو فما أفصه ولا قبل من قبلي فألقصنه ولا بعد من بعدي أرسل المعنى وقال أرسل أنا كمالي إني جمال جل كل ما يريده أبقى جل مخلوق نرى لي يهنما الملك نقول في دارني شنو كنا أدا ما أدري من كنا كنت ما أدري لي الملك في دارني لم أرى ولا لم أرى فيهما سوايا فأرجو فما أفصه نيا لكن دقيقة مالا يمكن من ولا قبل من قبلي من ما يمكن ذلك يدوم ولا بعد من بعدي ما يمكن وجود فقد خصلقنا من أبوك يجري أنا هكمان إني جمال جعل كل ما لله رضي الله سنين كلامي يندقن تك فشريف من شريف كل يوم سمعني كاين اللي يقول بك تجاي ما يمكن ذكر ميلا بقول له بعد وقت يا جماعة ترجع بعد ما مالي رسول في كباري أنت رسول بك الشمعي الله أكبر لا تجي في حياتهم ولا لا تجي في حياتي سلة ولا فوق الكبار بلا تدي ولا تعدي بجود ما يأتي سكنتك موحما وأنام كل الناس والقلب يهدفهم جميع رجال الغيب تقدري ونفته للسبق والقلب فاتفدا إلى مكة إلى نظام الرسائي وعين اليوم حين محمد سرى سره في هيكله والوعي وأهل زماني كلهم فعل راقيا Sharif amiin ok ngoy san sama soppe bare ngeen rafet yi borom grand bu nice billahi la ilaha illa dama ko ñëw léegi billahi fi ma toog man su ma amee Dakar daa ko doon jaay mu jox ni ñëw mil nii billahi sama tàgg lii la wax sama fikar moo ko dégg billahi la ilaha illa ak bañ ma gis mu ngi mbir yéen na àddee da koy def nag nda ko koy soxla sa ngi jaay ma sant yàlla wax ci ko fi wala ku baax sëñ bi leen nii leen di seer wax baay yow bëgg naa la yow sopp naa la yàlla dimbali la yàlla aar la yokk sa maqaama yokk sa lijaaba
yokk sa martaba fan bu gudd lool ànd ak wér xel mu dal xol bu dal cër yu wér dund ko tey dund ko sell dund ko neex dundu dee àddina dundu dee àddina dundu àddina dee àddina dekki àddina parce que yéen teewul say san bàyyi ñëpp dina wax